asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen rafetlu seen ànd ak site internet bii di Birane Pro TV tey nag ñu ngi fi yaraax donc di fas yéene jàkkaarloo ak ki nga xam ne muy boroom xam-xam bu mag boo xam ne ku yàlla barkeel la ku yàlla may muy Serigne Mbacke Djilass ginnaaw ba la ñuy tàmbali waxtaan wi nag dañ koy bàyyi mu nuyoo Serigne bi nuyu naa la. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm sunu ñaari waajur di nuyu Sénégal yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu it yéen ñi di suñuy gan ak mboolem ku ñuy dégg rek di ubbee ci bunt bi sunu waajur sunu kilifa sunu wasila sunu lépp muy Alaaji Biram Diouf Djilass muy sunu kilifa yar ñu ci lii ñu nekk jox ñu it ba ñu doyal sëkk niveau bi it moom la ñu tàmbalee di ko jëmale ci jëmmam ji di ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam ba suñu yéene ci moom ñu defe ko ni ñu ko bëggee barkeb Serigne Touba jërëjëf. baax na jërëjëf mbokk yi tey nag ñu ngi fii ak sunu kilifa donc di Serigne Mbacke Djilass donc nag moom ñu bari xam nañ ko muy yëngu ci wàllum ñaan rawatina lu jëm ci wàllum làmb ji donc tey sama première question bi may posé mooy mën na maa commencé ci làmb yi nga xam ne ci lañ jëm ni mooy ki nga xam ne moom moo di Diop 2 ak Mor Kang Kang donc sëñ bi tey làmb jooju su ma la ci doon laaj ndax mën nga ñu ci indil tuuti ay leeral mu xaw a leer suñu bopp tuuti. waaw làmb de moom boo ma ci laajee dama ci sawar lool. ndax defe naa ni ñu bari sax jàpp nañ ni ci wet googu rek la ñuy yëngu. wala jàpp nañ ni boog ci wet googu rek lañ gën a mën a jëflanteeg nit ñi. ah da ngay ñaan ci beneen fànn. waaw ñun ci lépp la ñuy ñaan. waaw ndax Biram Diouf Djilass moom ku ko dégg rek xam nga ni mbirum ñaan da koo dajal kàpp. dëgg la. ndax moom mooy président tous les saltigués de Sénégal. kon jëmm ju mel noonu boo soo yaroo ci keppaaram. mu tàggat la. yaakaar naa ni fu ñu la làmb rek war nañ la fa mën a def. question bi ma posé nag neex naa tontu. muy diggante Diop 2. ak Mor Kang Kang. waa combat bu doy waar la nag. ni muy demee. waaw combat boobu de bëgguñ cee sori ndax dafa am ci côté bu ñuy léewtoo. di waxtaan ak ñoom. ci ngir ñu dugg ci seen bés. te déggooguñ ak ñoom. moo tax mënaguñ cee sori. ñoom da ngay xaar ñu wala da nga leen di déglu pour ñu wala yow pare nga pour dugg ci làmb ji. man pour dugg sa loxo du ma dugg ci làmb ji mu woowu. lu tax. parce que damaa xam ki ma doon. ndax du ma cof bés. te bés boo mu dugal rek. boo yeboo mën ngaa tëri te nelaw. mais yow assuré nga ni maanaam tey buñ la ci woowee maanaam ñoom ñaar kenn ku la ci woo. mën nga koo garantir victoire am. ci kàttanu yàlla mbaax. loolu moom sikkuwul ndax xam naa ne bu ma bàyyi koo fii Dakar. dem Djilass. def fa fan yi ma fa war a def dellu si waat Dakar. yaakaar naa de boo tëddee moom mën ngaa ne. sëriñ bi lamb jot di yomb de. waaw lamb la moom lamb la ci biir lamb yi. waaw lamb la ci biir lamb yi. waaw te it ku xool ñaari mbër yi. waaw seeni taxawaay di nga xam ne lamb la ci biir lamb ji. waaye nag fañ ko yaakaari du fa nekk. waaw fañ ko yaakaari du fa nekk. daam noo ci gis yow. waaw lu bari sax. ndax mën nañ ci am benn indice rek. waaw bari na parce que am na ci sëriñ soo xamante ni dañ nax benn mbër. waaw dinañ war benn mbër. ci mbër yu mag yi. kooku ndax mën nañu xam turam. waaw jaru ko nag ndax damay bañ ak réeroo seen biir. waaye mu leer rek am na ci mbër moo xam daal. ay sëriñam dinañ ko nax ndax xam nga li tax ñu koy nax. mooy dafay làmb. day làmbatu. waaw dafay làmb sëriñ bi day làmbatu. maanaam jëmmi làmb jooju mooy làmb. làmb la quoi. te buñ demee ba ci bés ba. ay photocopie rek lay gis. mais sëñ bi li nga wax nii doy na waar de. yéeme na. doy na waar de ndax loolu dama kaa gis. doy na waar de dama koo gis. waaw dama koo gis dañu bàyyi caaxaan yi. ak fooyam bëri. làmb dafa sew. maanaam da nga jàpp ne dafa am sëriñ soo xam ne dañuy sëriñtu léegi dañuy ñëw pour arnaquer mbëri wala. maanaam dañuy folklore. te làmb wees na foofu. làmb du ay caaxaan.
am na ci mbër moo xamante ni. barki sëñ Tuubaa ay sëñ ñoom dañ ko war ci combat bi. ah. waaw ah yéen a ko dégg de. yéen a ko dégg de. maa la ko wax fi moom. waaw. ah loolu doy na wax de sëñ. am na ci mbër moo xamante ni moom. ay sëriñam dinañ ko war moom dinañ ko bett lool. ci diggante kan ak kan ci diggante Diop 2 ak Mor Kang Kang wala. diggante Diop 2 Mor Kang Kang. ah ca mbokk yéen a ko ndax menn mbër mi. wëri na cosaan ba tëye ko waaye menn mbër mi mu ngi biir Dakar. am na ci ku ci génn Dakar. am na ci ku ci génn Dakar wëri cosaan ba tëye ko. waaw cosaan mooy làmb ju wér. waaw ba tëye ko. waaye menn mbër mi mu ngi biir Dakar. ah kon kay yow mën nañu jàpp ne yow xam nga kii daal est-ce que nekkul ne ki génn noonu dem wëri cosaanam kooku moo nekk kii daal. waaw ki génn mooy làmb fenn. la yow ndax pare nga pour jàppale ki desoon ki des ci Dakar. ah ki ma ciy déggante daal bu ñu déggoo ci kàddu. ñu làmbal ko. te di nga ko assuré victoire am. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. bu ma demee Jilaas moom lépp leer. du samay wax de. ah du samay wax de. du samay wax de. su ma demee Jilaas laa wax lépp leer. xam nga ñun daan nañ fi gis ay sëriñ soo xam ne. maanaam tey dañ naan làmb ji nii lay demee affaire yooyu noonu. lii nag nekkul vidéo yi tourné nañ ko avant làmb ji di ñëw. mais bari na si ñoo xam ne maanaam tey dañuy tourné seen vidéo denc ko. bàyyi ba affaire yi jàll. ñu génn ko. yaa ngi dégg. léegi nag am na si sëriñ soo xam ne dañuy profité. mais dañ leen di var après ba doo bokk ci ñi ñuy var sëñ bi. waaw man nag suñu borom damaa dimbali. du ma gone kenn. te lépp lu may wax lu nekk. dama koy teg ci xam-xam. te mosuñu laa var. mos sa am de te gëm naa du am ndax dama am kilifa. te lépp lu may wax lu nekk rek. dama ko teg ci nelaw yu neex. dëgg la. ndax man làmb duma ko liggéeyee Dakar. dëgg la wax naa ko multi fois. dëgg la. mbër mu mu engagé. dama lay jaral yow sa jëm bopp nga fekk ma ci àll bi ma nekk muy Jilaas. ñi la xam sax wax nañ ma la yow yaay kan. ndax man aw ma furul Jilaas. mbër mu ma engagé. dëgg la danga may fekk Jilaas. li ma nekk nga nangu cee nekk. kon yow da ngay jëlee mbër Dakar yóbbu ko Jilaas. noonu laay liggéey làmb. sa cosaan ak mbër mu mën di doon. ak mbër mu mënti doon. man du ma liggéey làmb Dakar. waaw sëñ bi. sa diggante Modou Lo lan la parce que maa ngi dégg ñu ne. combat bii di kii nii yaa ngi fa woon. Modou Lo moo la woon wala yow yaa demoon pour jàppale ji ko. waaw Modou Lo de sama diggante ak moom diggante bu yàgg la. ndeysaan. ndax du moom. ay nitam la. dëgg la daan ñu leen boole. ndax ay nitam ñoo nekk ba États-Unis maa ngi leen di nuyu bu baax a baax dañ ci ay kilifa nag. moo tax ñu ma tudd seen i tur. dëgg la. waaye ci combat Ama Baldé la tàmbali. keroog defe naa interview bi ma def wëllëre borom télé bi di ma jël moo ko def muy sëñ Moussa. dëgg la. jamono boobu nag waxoon ci làmb jooju xawoon naa jafe. ndax kenn ñemewul ma wax. dëgg la. bi may woo sëñ Moussa fii di ko wax combat bi ni muy demee. ah kon yow combat boobu noonu xamoon nga kii daan. te waxoon nga ko Moussa. waaw loolu sax damaa rëccoon. ah. ndax ba ma ko defee bu noppi sax sama kilifa dal na ci sama kaw. ne ma lii bu mu la darat si. ndax am na ci loo xamante ni jotagul. te bi ma ko defee àdduna sépp ma woo. dëgg la. am na ci ñoo xamante ni ba nëgëni sii. ñu ngi Europe. ci bés boobu lañ ma jàpp ba nëgëni sii. ndax ku ne xam na ni combat Ama Baldé Modou Lo waxoon ci yombul. ñu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. jóge fii ànd ak ñoom parcelle ba biir arène nationale. dëgg la. yàlla defal ñu sutura. combat Boy Niang bi teguwaat ci kawam. ah ñoom ñu fëddaliwaat ko la rek. kon yow ci ñi ngeen mu Modou Lo ca nga bokk. waaw dugg nañ ci de sori nañ ci de lool. tey teraanga gu ne am nañ ko ci. maa ngi nuyu nag Papis bu baax. ak Mouhamed Diabaatam maa ngi koy nuyu bu baax. Papis waaw. ak magam ju góor ci bokk ak moom benn ndey. ñu koy wax Ibuloo. Ibuloo muy nit ku baax a baax. ndeysaan. du tëdd ci lal te message uma. waa du yow parcelle Modou Lo rek nga fay ñaanal wala am na yeneen mbër. wala ñeneen ñooy ñaanal daal parcelle ku dul Modou Lo rek. ci yeneen mbër yi quoi. parcelle de wax dëgg yàlla nag ci waxtu bi tembe. waaw. Modou Lo képp loo fa yàlla boole la gul. ok ak Petit Lo Jarbaatam Mohamed. Petit Lo waaw. ndax am na ci combat yoo xamante ni. jaral na ma jóge Jilaas ñëw Dakar. te dañuy gisee. wala ñu déggante. ma nekk ci biir stade bi di liggéey. ndax dañuy jaawale ñaar. mooy jege mbër di ko liggéeyal. ak sori ko di ko liggéeyal. ndax man làmb su ma ko engagé. bala maa jóge Jilaas day leer ci samay bët. te la may liggéey lépp. Jilaas laa koy liggéey wàcc ko fa. su ma ñëwee Dakar daanaka ay mottali rek laay def. dëgg la mais yow mosoo ngeen bu mbër mu daan. am na.
am na waaw ñaata yoon la. ñaari yoon. ñaari yoon. waaw muy kan la kan ak kan la ndax mën nañ ko xam. am na ci ku ñuy wax armée. armée yàlla mayat na ko combat su ko waroon barki dem. armée waaw combat boobu sama combat la. moom fu mu dëkk Parcelles wala. armée mu ngi dëkk yëmbal. ah ok yëmbal la dëkk. waaw mu ngi dëkk yëmbal. d'accord. waaw beneen bi it xam naa wax dëgg yàlla xaw naa yàgg lool. waaye daal ñaar yi laa ci fàttaliku. waaw te ñaar yooyu sax benn bi moo ci arène nationale bi ci des Thiès la woon. bi ci des Thiès la. bi ci des waaye arène nationale. benn yoon laa fa mos a génne mbër lan ko yóbbu. donc beneen bi ci topp mooy. dafa am làmb joo xam ne dafa jur polémique. muy diggante làmb Modou Lo ak Siteu loolu lan nga nu ci mën a wax. waaw làmb Modou Lo Siteu nag. waaw biñ ma ci parce que Siteu boo nee na moom moo daan Modou Lo. waaw Siteu boo xoolee nee na moom moo daan Modou Lo ba bërki démb sax bi ñu ko waxee mu jox ko couronne bi moom dafa bañ. làmb jooju tey loolu ci mën a wax luñ mën a jàpp lu leer. waaw xam nga làmb Siteu Modou Lo. dafa am loo xamante ni dafa nekk ci diggante bi te gënul. muy lan. te loolu jàpp naa ni. mag ñi nga xamante ni ñoo seq Siteu. ñoo waroon ak encadrer loolu defar ko. ndax man mii di wax ak yow. Siteu xam naa ko bu baax. danga koy ñaanal. dinaa ñëw. ndax Siteu sama waajuru góor dafa doon ñaanal. ah ok muy Biram Diouf Jilaas. dëgg la. soo xoolee contre Sa Thiès Siteu. moom moo andi Siteu. Siteu lu ne def na ko suñu kër. moom Siteu. waaw ma xam ci moom lu bari nag. waaye lu ci ëpp mooy ak taalibe. kon loolu ko nit ñi bàkke woon. bu daray àddina tax. mu denc ci moom. waaw mais est-ce que jékkul woon tamit comme li nga wax nii ak foofu nga féete Siteu. est-ce que jékkul woon tamit nga dem féete ci côté Siteu. làmb weesu na foofu. man du ma jàpp kon mën nañ ci xaar lu ne bis dina ñëw nga dem féete ci Siteu. bu dee topp nañ ko lëre gi. ndax man dafa am loo xamante ni dafa nekk sama kanam. muy sama wajur yi ma nekkal. dëgg la. képp ku ko jàpp rek yaa ma moom. mbër yi ko cof ñëpp dama leen woon ginnaaw. te mbër mu ko cof sa mujj du rafet. mën naa cee lim ñu bari. ñoo xamante ni muy ñaan ndax mën nga ñu ci. ñoo xamante ni keroog ba ñu ko wanee ginnaaw la seen làmb yàqu. ndax mën nañ ci am benn indice. bari na. muy kan. xam nga jamono moo naqaree waxee. waaye ku ne xam na ni. Diène Kaïré amoon na fi yoon war a rafet. Diène Kaïré waaw ndeysaan. xam nga amoon na fi yoon war a rafet. waaw. maanaam ak yarom àggoon na ci sama waajur daan jóge Jilaas. muy Biram Diouf Jilaas. daan jóge Jilaas. ngir ak yaru Diène Kaïré ñëw Ndakaaru ngemb ko bu daal mu ñibbiwaat. waaye xam nga alal moo mën lu ne. te loolu kilifa yi séq mbër mi nañ ci bàyyi xel. ndax kilifa goo jaral mu dagg ay yiteem ñëw. fekk si la. fayoo ko. dëgg la. am na lu mu gis ci yow ba tax. mu ndar laa jàppale te yàlla tax. waaye alal moo mën lu ne. te alal joojee dana la yàqal loo xamante ni mënu ko dabuwaat. dëgg la. moo tax jëmmam ji. aw ma lu ko sut. dëgg la. aw ma lu ko ëpp. te waxtu wi may wax ak yow tembe. fas yéene maa dugg ci lenn loo xamante ni topp ci noppam bi. maanaam tey bu ñu déggee. comme tey bu la mbër mu mag woon. pour ngeen liggéey. su ci sa waajur góor àndut mbër moomee noonu. doo liggéey ak moom duma ko liggéey. bon sëñ bi gis nañ fi làmb ñi nga xam ne taxaw na muy diggante Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur. ndax mën ngeen ci indil ay leeral tuuti. waaw Siteu bu Ngor de. waaw. am na ay nitam yu fi ñëw démb fii ngeen toog lañ toog. ah fii. waaw dafa ñëw pour liggéey ak yow. waaw dañ doon féddali ci kóllëre rek. ndax ay niti Moussa Ndoye lañ. ok waaw. te ci combat Moussa Ndoye bi lañ ma gis. waaye Siteu bu Ngor dama ko ñëwanta. lu tax. xamul ndax. dañ koy nax. dañ koy nax. ay nitam wala ay sëriñam. ay nitam. ñoo koy nax. waaw lu samay wax de. parce que dafa am loo xamante ni dañ koo jël def ko faveur ci moom. muy lan te gënul ci moom. muy lan. maa xam nga ni Ndakaaru. maanaam Ndakaaru. waaw. amul ku fi ëppi tuur Siteu bu Ngor. moom Siteu bu Ngor. waaw waaye base bi la xamul. Moussa Ndoye dama koy ngemb. dëgg la. waaye am na fu mu bokkee Siteu bu Ngor. moom Moussa Ndoye. waaw ci wàllu tuur. ci wàllum tuur quoi. Siteu bu Ngor bu góorgóorloo ba peeg loolu.
mbër dootu ko yomb daan. léegi kon yow jàpp nga ne Siteu bu Ngor mooy daan Tapha Mbeur. bu jaaree ci yoon ñu war a jaar. maanaam par exemple bu jaaree ci yoon war a jaar maanaam mu ñëw ci yow wala. mën naa bañ a ñëw ci man. te yim daan def yëpp mu bàyyi ko. xam nga daal nga ñu wax donc ñun xam nañ ni. làmb ji yow tey man biir na ma ni yow xam nga kii daan. waaye dañoo bëgg rek. nga wax mbokk yi ñu si maanaam bis boobu nu muy demee. waaw bis boobu buñ ci yeggee soob yàlla. bis boobu buñ ci yeggee. xam nga làmb. indice rek. maanaam Sénégal. mooy li ma la wax dafa naqaree waxee. ndax da ngay wax lii. da ngay ragal ku la vaar. non man kenn du ma waar ndax la may wax xam naa ko. baax na te lépp lu may wax lu nekk xam-xam lay doon. xam nga Siteu bu Ngor dafa am fët boo xam ne da koy def jamono bu nekk ci bëccëgu combat am. muy lan. ndax damay gis ni. dañ koy war a tuurali ci géej ga. di ko tuurale ci koñ bi. kon sëriñam aay. dañ koy rey jamono bu nekk. te li ma la wax nii. ñi fi ñëwoon dinañ ma dégg. Siteu yaa ko dégg de Siteu bu Ngor du samay wax de. Siteu bu Ngor bu góorgóorlu woon ba pekk raw xaanam rek. wallaahi laazim mën naa bañ a sottee ko sax saafara. ndax maanaam li ko séq ci ndakaaru moo bari. moom Siteu bu Ngor. kon dangaa bëgg mu taxawaayu Modou Lo comme buy ñëw ci làmb ji bañ a takk téere bañ a takk dara. non Siteu bu Ngor boo xoolee li muy takk sax bariwul. ngembam la gën a jox faveur que yaramam. mais loolu li ko yóbbee mooy. am na luñ ko gëmloo te loolu nekkul. xam nga tey jii dañ naan diw mooy borom soow mi. waaw. moom dañoo war a xool base bi lan moo tax ñu naan mooy borom soow mi. ñu ni diw mooy borom meew mi. dañoo war a xool lan mooy base meew mi. Siteu bu Ngor damay gis suba combat. lii nag dama koy may rek te yàlla tax. waaw muy lan damay gis bëccëgu combat. ñu génne lu tolloog juróom-ñaari legati soow wala juróomi legati soow. waaw lépp fas yéene jëm ci moom. loolu baaxul ci moom wala. gënul ci moom. man daal su ma déggee wax ci kon ki koy ñaanal kon dese naa xam kan mooy Siteu bu Ngor. ak rawxaanam ak yooyu noonu. waaw maanaam jëmmi rawxaanu Siteu bu Ngor la desee xam. déet ndaxa ngay ñaanale nit te xamoo tabixa. loolu mooy ñàkk xam-xam. moo tax sama interview mujj bi nee naa leen. duma tagg sama bopp de. dëgg la waaye mbër mu ci moytuwul. sëriñu TikTok yii. ak sëriñu Ndakaaru yii. jamono bu nekk doo jóg ci gàcce ci arène nationale. dëgg la de. ndax li ñuy topp mooy. fugg arène nationale ak bës bi. jàpp nga ne kon sëriñu daal sëriñu TikTok. wallaahi lazim dinaa andi mbër. mu bëree daan ñibbi. te du ma jël téere takk ko ci loxoom du ma jël téere takk ko ci. ban mbër la. Moussa Ndoye ci mujj bër ci dem. Moussa Ndoye mel. waaw. maa ko ngemb andi ko. Moussa Ndoye mbër. mi ngi dëkk Yaraax. léegi man dama bëgg a xam Tapha Mbeur. ak Siteu bu Ngor kan nga gis ne maanaam ci côté moo gën a kii daal. ci waxtu wi temb. waaw ku gën a nekk kii. Siteu bu Ngor Tapha Mbeur moo gën a lalu. Tapha Mbeur moo gën a lalu. te bëgg na bés bi. kon mën nañu jàpp ne Tapha Mbeur mooy daan. waa déedéet ne man mooy daan de. waaye Siteu bu Ngor dama ko ñeewantal laa wax. lu tax. waaw parce que bés bi waru koo ñàkk te da ko jege. ndax dangaa pare pour dem jàppale ko wala. ñeewantal naa ko daal. mais daal da nga koy xaar mu ñëw wala yow da ngay dem pour jëm koo jàppale. man dama fekki mbër. da ngay xaar mu woo la. su ma woowee dañu liggéey. su la woowul. duñu liggéey. ah déet waay sëñ bi. xalaatuma ko. ah loolu doy na waa di. waaw te it li tax sax ma nangu cee wax ni mooy nitam ñi fi ñëwoon. waaw moo tax ma nangu cee sori nii. ñi fi ñëwoon. waaw léegi nag dañuy jàll ci jeneen làmb. ndax làmb yi ñu jëm nii xaw naa bari lool. jeneen ci stop mooy Ama bu Yaraax. Ama bu Yaraax. combat ak Naaru Sokaas. loo ci xam. waaw Ama bu Yaraax de wax dëgg yàlla. sunu mbër la. da nga koy ñaanal. déedéet. mosoo koo ñaanal. déedéet. lu tax mu nekk seen mbër. waaw parce que ñoo bokk dëkkuwaay. ah yéen a bokk dëkk fële. te lu gën a jege gën a yey. ñu ngi fi Yaraax. ñoo bokk fu ñu yeewoo waaw ñoo bokk fu ñu yeewoo. ok te lu gën a jege gën a yey. mosuma koo ñaanal nag wax dëgg yàlla. waaye it sama nit la. te maa ngi koy ñaanal suñu borom. yàlla may ko ndam. ñaar ñooñu. Ama ak Naaru Sokaas. kan nga gis ni buñ ci àggee ci bis ba. kooku mooy daan. waaw bu fekkee da nga koy teg ci logique gu làmb moom. Ama gën a nekk xale.
waaye làmb dafa sew. te maa ngi koy conseillé na dal. moom kan. Ama bu Ama. da nga gis ne dañ koo jekku ci gàllaaj wala. waaw parce que làmb moom guddi yu nekk nii lay def rek tant que demoo ba ci bés ba. mënu goo xam tolluwaay bés bi. waaw mais tey moom bu dikkoon ci yow. nga defal koy ñaan. mën nga koo assuré ne moom dina daal. waaw boobu loolu kay si kuwul moom. man kay bu ma jógee fii dem Jilaas moom lépp leer. ah baax na. waaw du samay wax de. du samay wax maanaam tey ñàkk na sëriñ yoo xam ne ñu ngi fii ci net bi. dañ naan kii mooy daan. bu subaa ñu changé version. waaw ñi fi vaar daal bari nañ. waaw man nag de li ma la wax loolu laa lay waxaat rek. man du ma dugg ci luñ ma wóorut. te yaakaar naa bari jot. bokk na ci di wax ci bés buñ la wóorut. te sëriñ su bari war nañoo daw loolu. dëgg la. mooy di wax ci bés boo xamante ni amul la benn njariñ. dëgg la wala di wax ci bés boo xamante ni nii kenn invité wu la ci. bokk na ci am jot. dëgg la. man du ma dem ci bés buñ ma wóorut. maanaam yow luñ la wóorut daal doo ci dem. xalaatuma ko. ndax damaa nekk ci keppaaru kilifa goo xam ne àddinaa koy déglu. man juum waruma. nekk ci ay na sax xandang waruma. te li ma gën a sonal sama àdduna mooy damaa ragal defet. man saa bu may ñëw kër mbër mi li may njëkk a suuraale. mooy lënd jë. nettali ba. félicitation damaa neex. waaw diw félicitation. loolu maam dafa am lu muy def ci man. dëgg la parce que ki ma nekkal gaynde la. dëgg la. man sama wayjur gaynde la. te dafa mën bés. dëgg la. moo tax yu baree bés bu ma leeree ni sax lii du leer. ma am nu ma def ba bés bi yàqu. waaw man su ma leeree ni lii. gàcce moo ciy mujj. dal na ma sama diggante. Baye Mandione Senior bi ma ko àndee. Baye Mandione Senior. Baye Mandione Senior. rakku Baye Mandione. waaw xam naa ko. combat bu mujj bii. la ma ca lëbëjee kenn xamul nu mu toll. maanaam combat boobu daal bu ñu déggee ci ay kii maanaam yaa ko jaxase. waaw ndax damaa leer du leer. lu tax loolu. parce que gàcce laa doon bañ moo tax ma kër fa coow. jaxase làmb ji. waaw sëñ bi loolu doy na waar di. waaw ma jaxase fa coow lu rëy. police yi dugg ci seytaane ñëw làmb ji yàqu làmb ji fi dëmm la. ah sëñ bi li nga wax doy na waar de. waaw. baa xam nga ne li nga wax nii mën na. làmb bu yëf fi dëmm la. ma jaxase ko te lii ma la wax toog nañ ma wax ko. te ñoom xam nañ ko ñoom bëri xam nañ ko. ma ne ko tey jekkuñu moo tax coow li judd. maanaam yéen dañ leen a jekku. bu baax. nga jaxase làmb ji. waaw làmb ji yàqu. te loolu la taxoon sax mu demee noonu. mais loolu nga wax noonu ba doo ci am ak problème ak promoteur bi tëgg làmb. waaye man ragaluma loolu. looy dugg kay da nga koy ñime rek. ah sëñ bi làmb jàmboor boo ko jaxasee moom la ci fekkee. looy dugg kay da nga koy ñime rek. waaw. ah bi ci des ñu jëm ci làmb ju mag nag. làmb ji nga xam ne muy diggante rëg-rëg ak Boy Niang. rëg-rëg ku ne xam ne ni. moom moo champion du monde. ci MMA. ku ne xam ne loolu. donc tey mu ñëw Sénégal. am ki nga xam ne moom moo di Boy Niang diggante Boy Niang ak rëg-rëg. donc làmb jooju lan nga nu ci mën a wax lu leer lu ñuy jàpp. lambi mystique la rek. mystique. waaw lambi ceddo la. mais rëg-rëg taxaw na de. waaw mooy lambi ceddo ji rek. waaw lambi ceddo la. léegi kan nga jàpp ne moom moo gën a nekk kii moom mooy daan quoi ndax man nga ñu wax kuy kii. maanaam fi ndam li féete jamono bii. waaw fu ndam li féete. waaw jamono bii de bu ñu ko tegee ci xam-xam rek. ak li ñu gis barki démb ci signature bi. saytu ko bu baax a baax. ndam li ci Reug Reug la féete. ah waa Pikine ba duñ la mere. waa Pikine xam nañ ma. ndax am na fu ma jaar ak ñoom. am nga ñu ay mbër yoo fa jot a ñaanal. bari na. ku ci mel ne kan. Boy Niang mi. ah Boy Niang ah waaw sëñ bi naka nga mën a ñaanale Boy Niang tey mu amaat Reug Reug nga ni ndam li ci Reug Reug la féete. waaw parce que làmb dëkkul fenn. te Boy Niang la mu soxla woon ci moom ba mu ko amee. laa ko noppee gis. da laa wóor. bari na ci mbër yi de. waaw. ah sëñ bi li nga wax doy na waar de. bari na ci mbër yi ndax ba muy bëree Balla Gaye. Boy Niang Balla Gaye. amul signature kon yow Boy Niang Balla Gaye sa loxo ngi ci woon ci biir. amul signature bu mu def. te àndewu ma ko moom. lu tax Boy Niang war la daf la yoreel xaalis wala dañu dem. non du cadre wor sax mbër moo baaxoo noonu rek. maanaam kon boobu déggee sa wax. maanaam mbëri ñu ci bari dañuy war. du jeex. kóllëre ñu ko ci am. Boy Niang ci ñooñ la bokk. ah
duma ne ci la bokk de waaye xam naa ne daal boobu ah su ma déggee ni nga waxee nii kay damay dafa mel ne Boy Niang ci ñuy war ci la bokk. daal loolu nga wax de. waaw xam nga àdduna moom lépp des koy rafetal rek. waaye xam naa ne daal. signature ba njëkk a def Sorano lañ ko def. maa ngi moom ba Sorano. yaa ko yóbbu woon Balla Gaye ñu fa jiitu. bañ a dugg di ñu xaar. ba ñu ñëwee mën ko bu Balla Gaye duggul buñ dugg. waaw ku amul responsabilité ci bis. ci mbër mu toll ni Boy Niang. doo ko digal loolu. léegi. ba maa ngi ñëw. ba ñu dikkee it. dañoo fekk Balla Gaye miine 16 ba ñu war a toog ñun. ndax moo ki tëggoon combat bi. dañoo am nu ñu koy waxee ci tubaab dañoo seq ab liggéey ñoom ñaar. ñu miine 16 bi Boy Niang war a toog. ma ne ko nañ changé ñaari 16. dañoo complot quoi. keroog bañ dëppar ñee 16 bi lañ fa fekk. Boy Niang yi may dégg. ku dul maanaam ku liggéeyalul mbër ba sori ci moom. doog ak moom foofu. dëgg la. signature bu mujj bi 2S la xewee. 2S demoon nga. yaakaar naa ni keroog. ma Xadafi bu ñoo yor ñoo ko yóbbu. Xadafi moom la Siteu doon joxar bi keroog nan ko daan naa la ñaari yoon. waaw rëgg. waaw rëgg. kon xam nga ni sori naa ci ñoom. nag yàlla baax na nañ dox mu dem rek. ah mais waaw ak li fi Boy Niang jot a def. ndax tey maanaam man li ma gis boog sama xalaat maanaam jàpp nga ni Boy Niang daf la war ci benn côté. mais tey bu wëlbatikuwaatoon ñëw ngir bëgg a liggéey ak yow. ndax da nga continuer liggéey ak moom wala déet. gëmatuma ko. lu tax. parce que li fi dox dafa bari. li fi dox dafa bari te man damaa doon nit koo xam ne. du ma wàcc di ko lekkat. ciment nga benn yoon ngay tooy. wallaahi lazim. maa bu ñëwaat bu dikkaatee nag wax la ne la carrément dafa bëgg nga ñaanal ko en tant que jullit ak jullit tamit da nga ko ñaanal sëñ bi xanaa. yaakaaruma ko de. lu tax. parce que li fi jaar dafa bari te combat boobu feebar naa ci sax. ah kon est-ce que ñun jàpp ne Boy Niang kon dina daanu ndax Boy Niang kat bu la waree moom. diggante moom Reug Reug kon bu yow ñu tiit ci. xam naa ne daal contre moom Modou Lo sax naa ci sax te la ma ca bëggoon yëpp am naa ko. ah. moom ak diggante moom Modou Lo. waaw kon sa loxo nga ca biir. bu baax a baax. ah sëñ bi yow lamb yi ngay lamb jàmbur yi ngay jaxase doy na wax. photo yeeg lépp a ngi fi. vidéo yeeg lépp a ngi fi. léegi kon Reug Reug bu ñëwoon pour liggéey yoon. sawar naa ci trop. déet xanaa kon kay li la Boy Niang def moo tax nga bëgg a saboter lambi Boy Niang. waaw métti na ma nag parce que xam nga Sénégal xamuñu ku tooñ ku fayu lañu xam. ku fayu lañu xam dëgg la. waaw loolu moom jikkoy Sénégal la. te combat boobu dama cee tukki. tukki ci. daj ci lu ne. ba ay tawat fekk ma ci. daf la yoreel sa xaalis bañ la ko fay wala la ngeen waxante woon la defut. li ñu waxante woon la defut daf ma yoreel xaalis bañ ma ko fay. ji lay dawloo daal woo nga ko téléphone. mënatuma ko jot sax far te soxnaam sax daanaa ko dégg. te déggatoo ko. déedéet. ah sëñ bi loolu ak Boy Niang ni mu mel ci dëkk bi. soxnaam sax daanaa ko dégg. ak ni mu toll ci dëkk bi. li gën a yéeme laa lay wax. ñëw na Thiès. ci jenn daara bi ñuy wax jàkkee murit. moom Boy Niang. ñu fa laa nekkoon kër Sine Sall Touré. moom Boy Niang. moom Boy Niang. war a am kilifa gu mu fa fekk si. di sama kilifa ndax sama doomi sëriñ la. mu Cheikh Ibrahima Fall Touré. keroog bi muy ñëw xar mu weex la andi. ñu war a defal xar mi. bis boobu maa ngi sol jersey bu weex. xar mi keroog maa ko lewetal. deret jëpp sotteeku ci sama yére yi. te booba yëf yi melagul nii ndax booba demaguma jilaas. boobu duggugoo ci kii bi daal. booba maa ngi ci waaye demagul nii. ndax booba dafa am loxo yu ma kilifa gi tegoon. ci zulmaani yi ngay yëngu wala nuuraan ya. man du ma tuur deret de. déedéet du ma tuur deret. du ma tuur sàngara. du ma def dara loo xamante ni nii. bokkul ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon daal yow ci lu leer ngay ñaan. ci lu leer laay ndax kon Boy Niang su dellusiwaatul baalul àq wala mu jox la li nga xam ne mooy sa àq ji nga xam ne moom nga la yoreel. waaw xam nga par exemple tey boo nee àq. day mel daam ci lu ma koy topp. te gis nga toppante dafa am ñaar. bu fekkee da nga yor xam-xam bu wér. dafa am lu nekk sa ginnaaw. loolu moo lay xeexal. maanaam yii ñu nekk nii. gis nga maanaam tëkku nit ki amul njariñ. yow fexee la yor lu mën a duma kooka. dëgg la. mais dinaa la def nangam
mu jaral la nga dagg say nelaw nekk nit ki yooyu amul njëriñ loolu du xam-xam. kon yow pare woo pour fayantoog Boy Niang. non non man du ma fayantoog ku yàlla bind. parce que xam nga lu tax. li fi nekk dafa bari. te dafa diis. dëgg la te am na loo xamante ni bu la ko suñu borom joxee. waroo cee xeex. parce que jagleelu la ko ngir loolu. waaye moom mi la ko jox mën na laa fajal. dëgg la wallaahi lazim. nit dinañ séq dara. mu tooñ ma ci mbir. bésam jot ma ñeewantal ko ngir mu am ndam. waaye damay xam ne kii lam nekk du ca jariñu. ndax xam naa la ko cay fekk. moo tax wallaahi lazim. ba ci sama wujju daan ma bul di fayantoo. dëgg la te bul di téye mer. parce que njariñ li bariwul. te boo xamee sa bopp da ngay wattu yu bari. dëgg la man nit damay seetloo. seet nii comme seet ni ko nit ñi defee faveur nii. da ngay seet yow. wallaahi lazim barki alquranu karim nit damay seetloo. ma toog nii. jël turam. jël turu waajuram. nekk ci sama bopp. ay mbiram damay dikkal. te bu ma ko wooyee bu ma waxtaanee ak moom la ma ko wax dara du tëddee. ah kon yow da ngay yëngu ci wàllum seet. waaye seet day dara seet. nekkul ne maanaam ci wàllum làmb rek ngay yëngu. waaye mais da ngaa nekk benn nit boo xam ne da ngay def médecin traditionnel da ngay yëngu ci wàllum ñaan lépp. sëñ bi Alaaji Biram Diouf jox na ma lépp. kon boo jógee ci làmb ji pour man sax ci wàllum làmb rek ngay yëngu kon da ngay saafara yeneen yi nga xam ne ay jafe-jafe la yu nit di dund. du jeex comme lu ci mel ne wàllum rab. du jeex. da ngay faj rab. du jeex. waaw dafa sama classe gi nga xam ne ñoom dañuy nekk ak seen coro ñu koy tuddee defe naa yéen nopp ne nga tuddee nopp. da ngay def wàllum nopp. waaw nopp de dama koy def waaye am na lu ma ci defoon interview. nee naa képp ku may nootal day fekk nga pare ngir takk soxna. ah da ngay def nopp yow. waaw ndax la may. parce que dama dégg ci sëriñ yu bari ñu ne. nopp 24 heures est-ce que loolu am na. amul ku la ko wax ne ko waxoo dëgg. dégg naa ko ci sëriñ su bari de. ku la ko wax ne ko waxoo dëgg. gis nga bëgg lekk xaalis nit ki. ba mu tax nga wax ko loo xamante ne ëllëg si biir. dëgg la boo tëddee na loolu di nga xam ni yow mii di wax lii. ci ay fen yu wër nga toog. mais yow sa nopp da nga koy garanti. bu wér. moo tax it du ma ko defal koo xamante ne nii. caaxaan moo la tax a jóg. ci ñaata fan lay diire pour mu nopp bi jàpp. ci juróom-ñaari fan. képp. ndax nit ki boo koy wax da nga koy wax loo xamante ni ëllëg si biir. bu loolu amee. bu ngeen dajee dañ ko mën a xool mu xool. dëgg la li ma lay wax nii. démb ci guddi moo ci mujj. tey bu la suñu borom nattoo woon nga mën a lire espagnol lañ koy xaw ma. waaw. démb la ma mujjee message benn espagnol. sénégalais moo ma booleeg moom. boo xam ne dañoo jëflante ci loolu. kon yow da ngay liggéey ak waa diaspora bi. ki moom may téléphone bii France la nekk. barki démb la ñëw. waa diaspora bi da ngay liggéey ak ñoom. bu baax ñoom laa ëpp lu may liggéey. comme lu ci mel ne koo xam ne dafa am jafe-jafe maanaam wàllum papier. kayit lu ci bari njàmbar lu ci bari foofu la. wàllum papier. loolu moom day xaw a tële ci immigré yi nga xam ne dañoo nekk foofu ci kaw. ci diaspora bi. léegi ñoom sa diggante ak ñoom lan la. loolu moom wax dëgg yàlla dañ ciy sant. te it dugal nga ma foo xamante ni ça fait l'occasion sax. ma sant leen bu baax a baax a baax. waa diaspora bi. waa diaspora bi. ndax it damaa nekk jëmm joo xamante ni. damay jëmm ju xeebu. ndax man sama jamono bu nekk li may gëmloo sama bopp. maanaam di ci nàmpatal sama bopp. mooy ñëpp ma gën. ndax tey ci tey suñu borom mënoon na maa def. ma bokk ci ñiy wëri ñu leen di fayal seeni aaju. kon tey suñu borom subhaanahu wa taala su ma dimbalee. ay nit di ñëw di ma wax seeni soxla. kon jamono bu nekk damaa war a doon suufiyanke boo xamante ni. damay suufeel sama bopp saa su ne. léegi ñoom pour nga ñaanal ñi ci diaspora bi dangaa am GP wala nu mu demee noonu ñaani nan lay demee ci diaspora bi. GP yi ma yor kay du jeex. ndax ki fi ñëw léegi rek. bi ñuy soog a tàmbali. kooku GP la yor. xam nga dafa am sama boy yu nekk Chicago. léegi ñoom pour ñu nekk côté Amérique bi. ñoom est-ce que da nga jëflante ak ñoom. bari na wallaahi lazim. bari na trop. ci wàllu papier yooyu noonu. ci wàllu papier ci wàllu seen liggéey. ci wàllu seen nekkin foofu. parce que it am na ci ñoo xamante ni dañuy dem ba foofu. ay jafe-jafe dab leen fa. ñu yëkkati seen xaalis di ko yónnee fii. te ñu koy yónnee moom la yàlla xam doy na. parce que bëri na ci sëriñ soo xam ne da nga leen di jox sa xaalis duñu defal la nga bëgg. foofu it dinaa ko dugg. gars yi nañu ragal yàlla. ci li ñuy def. may ma tuuti rek ma am lu ma développé foofu. ati ñëwal. ndax doon na mbir moo xamante nii
mbir mu ma yitteel la muy la ndax barki démb dafa am ku ma ci woow di kilifa fii ci Sénégal di kilifa foofu amoon ay yitteem yoo xamante ni dafa doon lijjanti fii ci Sénégal kilifa goo xamante ne ni day mbubbooni sëriñu Modou Lo la sëriñu Modou Lo la ah sëñ bi loolu doy na waar de yaa ngi may dégg di mbubbooni sëriñu Modou Lo la ak Modou Lo ni mu toll ci dëkk wallaahi lazim barki alxuraanu karim rawal li ma lay wax nii woo naa ci saa Touba téléphone saa Touba mel saa Touba moom ci jëm boppam ne ma kii di sëriñu Modou Lo sëriñ boobu ndax mën nañu xam kan la waaw damay bañ a tooñ nag mais xam nga ko yow xam naa ko bu baax xam na ma bu baax tey Modou Lo bu pare woon pour jëflante ak moom yow da nga ko wax barki borom Touba Mbàkke amul xam-xam amul wilaaya àggul ci yàlla du jaamukatu yàlla sa waay jaamu yàlla dañ koo jàppe lu yomb te yombul ndax nit ki mënul nekk ci àll bi di liggéey ngir ak njabootam am soxla ba yaakaar ci yow ndax ni nga mbubboo sëñ bi nga lekk 7 millions tëdd ci 7 millions barki leeri alxuraan sëriñ bi 7 millions waaye caaxaan de 7 millions nga lekk ko tëdd ci 7 millions wallahi lazim 7 millions yi kan la lekk su ma ko woowoon léegi tey mu jël la léegi tey su ma ko woon ci biir émission bi mu jël la dëgg la di ko naqaru nag jamono bu nekk loolu doyatul ngay def ay liggéey yu bon yoo xamante ne nii ngir kooku mën a fàtte xaalis bi xanaa yow jàppoo ni bés penc dana am wala yow loolu ngay lekk jàppoo ni bés dana jot nga jàkkaarloog sa borom dëgg la ci alal joo xamante ni nit a ko liggéey te kooku ko doon liggéey mu ngi doon àggale fii këram ci Sénégal ngir dëkk fa ak njabootam moom moo ko ne Serigne Modou Lo la wallaahi lazim te alors que du Serigne Modou Lo Mouhamed Petit Lo bi ma ko waxee keroog dañu ma ñii dañuy mbubboo Modou Lo rek waaye Modou Lo sutura képp moo tax yu bari bu ci wax nga defee ne loolu du indil jafe-jafe Modou Lo waaw war na cee jóg nag waaw war na cee jóg bu baax a baax a baax war na cee jóg bu baax a baax a baax parce que rafetul ci déggin maanaam su ma déggee sa gis-gis sa xalaat da nga koy wax pour mu dugal plainte wala du mu demee noonu kooku dugal na plainte ba jël avocat waa ji moom mi ngi Sénégal waa ji nekk Europe dugal na plainte ba jël avocat mais Modou Lo lu may xaar ci dugal plainte loolu nag de moom la ndax ñun li ñu mën rek mooy wax ndax li nekk ci ñun moom la ñu xam te ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala bépp dërëmu nit bu ñuy lekk yàlla na dëppook aajoom dara fajoo ci ñun te jamono bu nekk ñu ngi koy ñaan suñu borom képp ku aajoom dara faju ci ñun yàlla bu ñu déggante bay gisante léegi yow sa ñaan nu muy demee maanaam nit ki day ñëw jox la avance am nga ñaanal ko pare wala day ñëw fay man ñaanal naa nit sax te fayuma li may dal du jeex di la dawloo wala yaa ko may déet maanaam tolluwaay jamono laay xool rek ba waxtu bi may waxee yow tembe am na ci nit koo xamante ni France la nekk borom GP boobu ma doon wax léegi moom la yóbbu woon soxnaam moo nekk Mbuur tawat mu am yaakaar ci man lool te it ma ngay sant maanaam yow doo ñaanal borom koo xam ne dafa yor rek waaye da ngay ñaanal ki nga xam tamit yor lan mooy yor ñun ñëpp ñoo yem di parce que bari na ci sëriñ soo xam ne maanaam tey boo yor duñ la ñaanal waaw ñun nag liñ dimbali sax mooy suñuy jaaruwaay moo tax mënuñoo xàmme borom dërëm ak borom million dëgg la moo tax nit mënuñoo jënd yoral àdduna ak li ci biir fañ war a aw ak yow rek la ñuy aw ak yow kon sëriñ bi xam-xam bi mu yor du lu mu jàng waaye da koo doon jàng nañu ko doon nañu ko ndax ak tarbiyu moo ñu may lépp dëgg la ak nangu dëgg la waaye sëriñ bi boo xoolee dafa am lu sonal doomu aadama yi lu bari mu jëm ci wàllum rab ndax yow da ngay faj rab parce que rab dafay téye nit mu da koy téye jigéen maanaam ba maanaam du mën a am doom ak yeneen ak góor goo xam ne maanaam tey mën naa télé wala genre affaire yooyu noonu loolu sa xam-xam ndax màcc na ci loolu waaw rab day li ma ci décortiquer day xam nga am na sëriñ bi fi doon faj ay rab am benn woykat sax bu koy woy te kooku déggoon naa tamit amoon na ci problème ndax yow bokkoo ci sëriñ si nga xam ne dañ naan mën nañ lii rek te alors que demewut noonu waaw xam nga rab moom daa doon loo xamante ni sëriñ bu la ni mën naa tàqali nit ak rab boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg kon rab duñ ko faj ba mu wér day wér mais kenn mënu ko tàqali doomu aadama entre rab ak jinne lan mooy seen différence
sew-sew bu ndaw la rek sew-sew bu ndaw la rek ndax ñoom ñoo bokk nu ñuy jëflante ak doomu aadama waaye jëmm jinne daa doon loo xamante ni doomu aadama mën na koo yilif te rab doomu aadama mën koo yilif ndax dafa bokk ci loo xamante ni suñu borom moo ko moo ñaale ak doomu aadama moom rab mais kenn mënu koo tàqale nit déedéet maanaam tey bu daan daan rab boo xam ne da koy yàqal ndax loolu nu muy demee kon bu fekkee ne mënoo koo tàqale ak moom kon loolu ñaan gi nu muy demee waaw xam nga loolu ni muy demee mooy tey ci tey ndox mu tàng mën nga koo fekk nga am yoon woo ko jaarale ba mu sedd guy ndox mën nga koo baxal ci taal ba mu bax dëgg la nga am yoon woo ko jaarale ba mu sedd guy maanaam daal mën nga wàññi kii bi daal bu ko doon yàqal mën nga def loo xam ne dootu ko yàqal mission boobu nag tant que xamoo ko yow da ngay yokk rek waaye doo mais damaa dégg ci ñu bari ci sëriñ si ñu ne dañuy faj rab est-ce que loolu existe na dañuy yokk rab dañuy yokk rab maanaam waaw ndax fi nekk nii sëriñ soo ci gis bu lay fajal rab li mu lay njëkk a laaj mooy andil ma xar waaw dama koy gis ci lu bari wala mun la andil ma bëy lu tax loolu waaw moo tax man la yokk rab ah parce que deret jooju day yokk te waxtu wi tembe may wax ak yow deret jii ñuy tuur ci dëkk bi moo tax kër yëpp tas da ngay gis kilifa goo xamante ni maa ngi tuub ci kàddu gi day takk soxna te nekk ci wanag jëfandikoo boppam ba yëg boppam moo koy gënal mu ànd ak soxna loolu la ñuy tuddee masturbation lu jeex ci réew mi dafa bari ci maanaam ndaw ñi ñu koy def maanaam wàllu masturbation bari na ci ndaw ñi bari na loolu rab la wala tàmm la wala feebar la rab da koy def ah rab day indi loolu rab da koy def fawee sa bopp fooy sa bopp ndax yow da ngay saafara nit ku yoo xam ne day fawee boppam bu baax a baax a baax ci ñaata fan ci waxtu yu néew nga saafara ko waaw loolu moom Baye Biram Diouf yóbbuwuñ ci ay ñaari fan ak ñetti fan ci waxtu yu néew nga saafara ko ñu saafara ko am na ci jigéen ñoo xamante ne nii rab da leen di sonal ba di leen sëyee ak diggante di sëy ak diggante di sëy mooy li ma lay bëgg a wax ni rek ak diggante di sëy am na ñoo xam ne tamit duñu yàgg ak seen coro waaw tey ci tey da ngay am borom kër sax ñu mer seen xol di tàng tey ci tey da ngay am borom kër sax nga tëdd war a siq ak moom mu dox seen diggante ba doo am envie nekk ak moom ba doo am envie nekk ak moom wala mu féewale seeni xol wala ngay mer ak yooyu noonu rab rek koy def parce que am na si nit yoo xam ne maanaam day faral di tàng seen yaram am na si ñoo xam ne tamit maanaam da leen di merloo te kenn du leen def dara fu ñu toll dañuy mer wala ñu ngi fooy seen bopp waaw loolu de moom dañ koy dindi ci lu gaaw ñu ngi ciy sant bu baax Baye Biram Diouf waaw lu jëm ci rab jinne seytaane dëmmu moom Baye Biram Diouf tàggat nañu bu baax a baax a baax waaw da nga koy faj te waxtu wi tembe nag dëmm sonal na nit ñi lool dëgg la est-ce que dëmm existe na ak dëmm ak rab ak jinne loolu lan moo leen wutale waaw dëmm de moom parce que généralement fii Sénégal booy xool ñi fi yorul rek lañ naan ay dëmm lañ ndeysaan maa ngi koy fàttaliku benn bis ma joxe benn anecdote rek waaw dañoo toog Jilaas ni ci ëtt bi di waxtaan papa maa ngi jégalu nag damay kii rek mun ma Mbàkke ma ne ko waaw mun ma kaay fekk kër gi fees jël fekk téléphone am sonné mu wuyu mun ma suba am nga gan man ko papa ganu lan mun ma am na dëmm bu fi war a ñëw suba sa way jur wu góor moo wax loolu Alaaji Biram Diouf loolu doy na war de sëñ mun ma Mbàkke suba am na dëmm bu fi war a ñëw man ko papa nga ni mun ma waaw mun ma nag yaa koy sang dëmm moom naka lañ koy xamee ci te man maa ko war a dugal ci xàmb yi sang ko ah loolu baa wóor na sëñ bi man maa ngi toog naan ko léegi nu may def mu ni ma dëkk ba mu nekkoon moom dëmm bi dëkk ba mu nekkoon dafa jëfur dafa jëfoo ci dëkkam léegi waxtu wi tembe nag day bañ a siiw léegi nitu guddi ku mel ni moom mu ne ko demal ci Biram Diouf Jilaas mu dindi dëmm bi ci yow kon dëmm dañ koy dindi ci nit bu baax mais dëmm loolu juddu wàll la wala waaw bi mu yegsee xam naa ne muy ni xam nga ko waaw ndax dafa yegg si mu wom ne ma dëmm baa ngi ni man keroog maa ko sang ba génne ko ci moom bu baax kooku day ñëw kër gaa ko dem sax jamono kon kay yow ku dëmm jàpp kon tey kon loolu du dara ci yow déggoo ma ne la Alaaji Biram Diouf Jilaas tàggat nañu ci moo tax li ñuy yëm ci réew mi bariwul xam nga yaa ngi soog a dugg ci xam-xam dëgg la li ñuy yëm ci réew mi bariwul parce que am na benn sëriñ bu ñu fi dégg mu ne day faj ay rab ak jinne kon kooku yow ak moom kay neexoo ngeen neexoo wun de lu tax bokkuñu yoon sax yaa ko ëpp xam-xam ah duma ne maa ko ëpp xam-xam de waaye ki ma yar
kenn du moom. ah kooku am na doole ci wàllum kii de sëñ bi. ah man de sama bopp laa xam. sama bopp laa xam de. xam naa ne daal loo ci mën di dégg. jàpp jinne ci loxoom. téye dëmm ne ko kaay ma sang la. yombul de. yombul de. téye dëmm ne ko kaay ma sang la. Alaaji Biram Juuf Jilaas rek ko sañee def loo ak njabootam. bu doon man de du ma ko def. Alaaji Biram Juuf Jilaas képp. moo ko sañee def loo ak njabootam. te man bi dëmm bi ñëwee xam naa ne dëmm baa ngi nii. loolu ca kii la ca ba ngay toll ba ngay nekk ndaw la wala ni ngay comme ni nga toll nii. taxu koo yàgg moom. yàggul de. te bi ma naan ko sangul ci bii sangul ci bii. yëg naa loo xam ne xam naa ne kii dëmm la. dëgg la. waaye ndeysaan. mais mujjee naa dañ ci moom. ak a mën a sàmm njabootam. Biram Juuf Jilaas kenn du moom. maanaam tamit da ngay faj wàllu télé yeeg yu demee ni ñoom sedd. ah loolu de loolu dara. loolu dara. am na ci yoo xam ne bu ñu la ko joxee nga jëfandikoo ko. léegi ku bëgg a jokkoo ak Serigne Mbacke Djilass. fan lay jaar ak nan lay def. waaw man de mooy comme li ma daan wax rek lay waxaat rek. ab dongalaa bu xeebu rek. ba léegi damay tarbiyu. dëgg la. ba léegi damay jàng. dëgg la. te bokkuma ci ñi nga xamante ni. dañuy topp jamono ba wax loo xamante ni ku ko dégg da nga naan ëw wala nga ni ëy. maanaam lépp looy wax daal day fekk yow mën nga ko. lépp lu may wax day fekk mu doon. te ku fi ñëw it aajoom dina faj. lépp lu may wax day fekk mu doon xam-xam. te xooluma ko am. xooluma ko amut. ndax sama wajur day xëy di joxe ba suba ba ngoon jot. këram boo fa dikkee. day yor ñoo xamante ni xamu leen. di dundal ay dof. sa wajuru góor. barki leeri alxuraan. rawal. di dundal ay dof yoo xamante ni xamu leen. di dundal tey ñoo xamante ni nii. wallaahi alazim xamul seen ndey xamul seen baay. kon xàmmeewuma ko am ak ko amut. taalibe bi Sëñ Tuubaa la. sama wajur mooy sama sëriñ muy Alaaji Biram Juuf Jilaas. faamuma kenn ku dul moom. ñeewuma kenn ku dul moom awma xaritub sëriñ awma copain sëriñ. jëmmum ji rek lay topp. kon yow amoo beneen xarit daal bu dul sa wajuru góor. awma jot gi sax. jot gi sax awma ko. moom rek lay topp. su ma neexee nag mën naa toog 1 mois du ma déggante ak moom. léegi sëriñ bi ku bëggoon a ñëw ci yow pour nga defal ko ay ñaan. ñi nga xam ne mbëri moom defe naa ñu bari xam nañ la. waaye ñi nga xam ne xamuñu la woon. ñi nga xam ne xamuñu la woon xamu ci li ngay yëngu. donc tey bu ñu déggee sa wax ji. jàpp nañ ni ku fi ñëw aajam dina faju. léegi pour ñëw fi nan lay def. waaw man nag de maa ngi Jilaas. waaye féetewoo Dakar. féetewoo ma Dakar de. Dakar yaa ngi fi ba kañ dafay nekk. waaw Dakar nag fi nekk nii moom tàggoo laay bañ. ndax saa bu ma xëyee damay tàggoo rek. ay nit téye ma fi. waaye maa ngi Jilaas. ci sama keppaaru waajur. mais ku fi ñëwoon tey ku nekk Dakar bëgg a ñaan kooku nu muy def ak yow comme nekkoo fi. waaw maa ngi Yaraax. Yaraax nga nekk. waaw maa ngi Yaraax ko ñu wàll daan. ko ñu wàll daan. ku mu fekk fii. ñu xool la. saytu sa mbir. lañ ca mën danañ la ko jàppalee te suñu borom tax. incha allah. te néewaana lu ñuy dugg. te duñ ci am ndam. muy ci cadre bu mu mënti doon nag. ndax jaamu yàlla buy ñaan suñu borom. du ne mënuma. jàmbaar dëgg du ne mënuma. dëgg la. lépp lu ñu waay ñaan loo. te suñu xam-xam àgg ca. danañ ci def suñu kéemtulaahi kàttan ba suñu borom may la ndam. waaw. baax na kon jërëjëf sëriñ bi. maa ngi lay sant. waaw xanaa rek di nuyuwaat tàggatoo di nuyuwaat bu baax rek. waa diaspora bi. duma tàyyi di leen nuyu. bu baax a baax a baax a baax. di sant kenn ci man mooy ki ma yónnee téléphone bii. ndax teraanga du ndaw. dëgg la. maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. ndax barki démb la ma woo rek. jotuma fekk mu amoon soxla ba urgent. ma ne ko sama téléphone bi da mooy xaw a kalang-kalang yi. teguñ ci ñaari fan ñett. mu ne ma GP bi yegg si na dama nga jëli téléphone bi. loolu cër la. dëgg la. kon maa ngi leen di sant bu baax. yàggul dara it. am na ku nekk ba Italie. juróomi mètre jesner la ma yónnee. wallahi lazim. te ci yitte ju gàtt rek lañ doon seq. wallahi lazim sëñ Moussa sax moo ñu boole. mooy wëllëre borom télé bi. dëgg la. kon loolu cër la. du nag sama njàmbaar. lépp joxaat naa wax sama waajur. dëgg la. ndax nu ma mel rek moom la. di sant bu baax it waa Thiès. ndax falaa juddoo.
fa laa yaroo muy waa kër Sëñ Sall Touré di sant bu baax it xalifaam bi Sëñ Cheikh Touré di sant it Sëñ Xaadim Touré di sama sëriñ di sama xarit di sant it kenn ci man muy Masamba muy ngàcc maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar bu wér di sant waa Thiès yëpp yaraax it ba mu nuyoo gars yi rek bàyyiwuma kenn nuyu naa ñëpp di nuyu bu baax it waa Jilaas bàyyiwuma kenn di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo papa mu joxal ma ko Jilaas bi yëpp waaw bàyyiwuma kenn daal maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp képp ku may safoo rek maa ngi lay ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow ci barkeb Sëñ Tuubaa jërëjëfati jërë ngeen jëf kon mbokk yi ñoo ko déggandoo Serigne Mbacke Djilass mu doon benn fajkatu ca bu yàlla may donc ñu ñëwoon fay tey fii ci Yaraax seet si ko donc def ak moom interview bu am solo Serigne bi ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ñu ngi lay jox rendez-vous xam naa beneen yoon danañ fi dellusiwaat bu neexee yàlla incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi leen doon topp ci site internet bii di Birane TV ba beneen yoon incha allah rabbi jërëjëf